أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله لا حول ولا قوة إلا بالله يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بظفر يا همة الشيخ إني عاجز وله مني إليك مناجاة ولي أمل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام سليم لا لغوب فيه من الحب إبراهيم سمي سنديدي mbokki jullit yi mbokki taaliba yi maa ngi leen di nuyu yéen waa conférence bi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar tey mooy lundi juróom benn fan ci weeru décembre ñu fas yéene continuer ci suñ darsul wasaya ñu nekkoon ci mawdu bu am solo muy mandargaay xalifa yàlla waxoon naa tey mooy suñ juróomi darsu yaakaar naa waxoon naa ci darsu yi passé lu toll ci juróom benn ci mandargaay borom jamono kooku ñu tuddee xalifa yàlla waxoon naa juróom benn mandarga yi nga xam ne mu ngi bokk ci mandargaay zahiram waxoon naa leen ci darsu yu njëkk ne borom jamono dafa am ay mandarga dëgg-dëgg lool kuñ ko waxu sax nga ko xam ndax président rek nga xam ne réew la jiite mu aju ci àdduna bii nga xam ne du dara xa yàlla kese dugut n'importe qui mooy nekk président Sénégal ku fa bëgg a nekk président am na critères yooyu remplir door a mën a nekk président borom dëkk sax dugut n'importe qui moo koy doon dëgg-dëgg borom kër sax dugut n'importe qui moo koy doon rawatina lu toll ni xalifa yàlla nga xam ne kooku moo njaboote mbooleem bindee fi yàlla yi ci kàttanu yàlla ak ndigalam kooku dëgg-dëgg dugut nitu ordinaire kooku am na ay mandarga yoo xam ne boroom xam-xam yeeg mu xaqiqoona yi ñoo ko tëral lu nekk rek am na ay règlement ak i mandarga loo taxoon ma waxoon leen ne gëstu bi ma def ci mawdu bi dajee na ak fukki mandarga yoo xam ne ay mandargaay zahir lañ ci boroom jamono waaye lu toll ci fukki mandarga ak benn yoo xam ne ay mandargaay baatiñ lañ ci boroom jamono waxoon naa juróom benn mandarga yu njëkk yi ci wàllu zahir ci mandargaay zahiram maa ngi toll woon ci mandargab juróom benneel bi ne moom yataqayyadu bi madhabin wala yuqayyiduhu madhabun mën naa tënku ci madhab de waaye nag madhab du ko tënk am na lu ma ci waxoon waaye nag il faut ma dellusiwaat ci gën koo leeral ndax am nañu ko déjà comprendre léegi nag ngeen may ma mbokk yi ma am lu ma leeral bala ma continuer ndax bi suñu darsub ñeenteel bi passé am na ay polémique yu am yu bare bari ci suñ mawdu bi ñuy waxtaane muy xalifa yàlla ndax dafa mel ni dafa am ñu jël wax yi moomale ko seen bopp sama xarit Cheikh Tidiane ñing dégg naa mu ne wootekat yi ci xadara bi tey toll nañ ci fukk ak juróom waaye lu ko ëpp man moom juróom rek laa ci xamoon ñu ràññeeku waaye xawmoo ne àgg nañ ci fukk ak juróom léegi nag koo xam ne da nga jël wax ji moomale ko sa bopp su boobaa dëgg-dëgg yow yaa war a seetaat sa bopp ndax ñun tudduñ kenn waaye dañuy wax li nga xam ne mooy alwaaqi léegi nag polémique bi nga xam ne moo am ci mbir yi mooy dama toog mercredi ñu yónnee ma ay vocal ma laaj mbokk mi ma ko yónnee ma ne ko vocal yi lan la ndax man du n'importe quel vocal lay déglu ma lire vocal bu njëkk bi déglu muy dégg muy tudd sama tur mu mel ni man lay radd man lay delloo ma laaj ko kan la mu ne ma muqaddam sàngam muqaddam sàngam di muqaddamu diw sàngam ma ne ko waaw alhamdulillahi moom bàyyi ko mu yittewoo sama mbir man moom taluma ko ndax xawma ko sax ba yittewoo ay mbiram waaye nag présenté na ma boppam xamal na ma ne moom muftarin la xamal na ma ne moom duwulkat la xamal na ma ne moom dégg nga aji par loola xamal na ma ne moom wootekat la fenkat la waaye nitu bakkan la
yàlla na yàlla musal ci ay melokaan yi nga xam ne melokaani seytaane la. ma toogati ba ca guddi ga ñu yónnee ma beneen audio boo xam ne benn saagakat benn jahul fasiq moo ci waxtaan jëmee ci man du sama tur ne mu may jox ay conseil yoo ndax jàpp na ne moom ak sëriñam lay wax. waajoo xam ne mën nañoo wax ne melokaani firawna ki namruud yëpp dañoo dajee ci moom. ñu ngi sant yàlla déglu xuñ fokaalam ba xamuñ sax la muy wax lan la ànd ak ne ci biir waxi nit ñi ñoom kenn mënta mucc ndax man la yónnee vocal ba dégluwuma ko waaye moom saare na vocal ba ñëpp jot ci am ñu ma ko yónnee di laajte li xew lan la. waaye li xew du dara, ñun dañuy def ay darsu depuis bu yàgg tuddee ko durusul wasaya di ko tànnal ay thème bii yoon nag ci saison bii nag ñuy waxtaane xalifa yàlla ki màndargaam teg ko ci rek fa dhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu allahu al'adhab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisaabahum. fàttalil te yem ci mënoo forcé kenn kum neex nga gëm lu la neex ku am droit taxaw wax lu la neex ci digg àdduna bi dëgg-dëgg war a am dégg nga mën a supporter kuy wax ci même domaine bi ngay wax jëmale fu bokk ak fi nga koy jëmale. su ko defee nag loolu mooy li nga xam ne moo ci xew. waaye mbokk moomu nga xam ne moom saaga kal la ndax ñëpp xamee nañ ko saaga. maa ngi koy dénk rek wax yonent yàlla Muhammad waxoon naa ko ci waxtaan bi ma mujj def bu yàggut. yonent bi nee na sibaabul muslimi fusuqun wa qatluhu kufrun. dëgg-dëgg saagab jullit kaccoor la waaye ray ko daal wala xeex ak moom daal dëgg-dëgg kufru la. su ko defee loolu yal nañu ci la musal. ñu ngi ñaan kooku mu fexe tuub alanan publiquement ni mu génnee publiquement saaga dëgg-dëgg waxuma la yiifar waaye ab jullit la saaga ni mu génnee publiquement saaga ñëpp dégg ko dëgg-dëgg noonu la war a génnaatee tuub saaga yooyu noonu kooku amuñu lu ñu wax ak moom. maam alxaaji abdullahi radiallahu anhu wayjuru cheikh ibrahim Niass dañoo nettali ne dafa am génn góor gu daan fekkee tafsiram. léegi nag quelques jours mu absenté sëriñ bi maam alxaaji abdullahi gendeeku ne kooku ñëwatut. mu laajte ko ñu ne ko xamuñ ci lum ne mu ne nañ ko dem seeti. bañ ko seetee yaakaar ne dafa feebar ak dafa am ay jafe-jafe yu ni mel mu ne moom daal dara jotu ko feebarut amul benn empêchement waaye dafa sentir ne sëriñ bi maam alxaaji depuis tafsir bi tàmbali ci moom rek lay wax li muy def ak li muy wax ak loolu yépp rek lay wax mu déggee ci ne kun sëriñ bi daf koy luññutu daf ko topp di ko tajasus ndekete woo mbir yi demeewul noonu. bi ñëwee wax ko ma alxaaji abdullahi ne ko moom daal nee na nangam ak nangam mu ne alhamdulillah. ñu ne ko lu tax mu ne dama xam ne li may jàngalee ngi jëriñ. ñun itam alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bi nga xamee ne am nañu gis seen bopp ci jàngale yi nga xam ne ñu ngi koy def. ñoom nag wootekat yi dafa am usulub yoo xam ne dañ koy mëne ay usulub ay feem yoo xam ne dañ ciy dox di ko mëne. bokk na ci li arab tudde ash-shaytana muy diaboliser ash-shaytana dañ lay diaboliser bu fekkee ne maanaam arrangé woo leen dañ lay diaboliser di créer ay wax di la ko xëpp di la tiital di la ragalloo comme les politiciens yi def rek rawatina politiciens yi Sénégal yi. léegi nag diaboliser moomu dafa am dégg nga ñu koy ragal mooy ñaar nit ñooy ragal loolu mooy koo xam ne defkati njaaxum la te di ko nëbbu dégg nga bañ na ku weer li muy def mu ne man kat naa moytu balañ ma diaboliser sennal samay mbon ak yi may def te di ko nëbbu te ñenn xam ko kun nag naa moytu ku ma diaboliser. ñaareel ba mooy koo xam ne dafa ragal wéetaay wala mu ragal ku ko wan ginnaaw ragal nit ñi bakkook yu mel noonu. ñaar ñi ñooy ragal ku leen diaboliser ñun nag alhamdulillahi ñaar yi yépp mucc nañ ci ala kulli xaal. dégg nga li ñuy wax ne
li ma mel mbokk waxoon kalimatu shukran ak kalimatu suxqan ñoo yem ci ñun suxqan ak shukran ak suxqan muy merci ak merde ñoo yem ci ñun képp dégg nga su ko defee nag dégg naa ci ñoom ñuy tudd sama tur directement waaye man séexlu naa tudd seeni tur feek ñu ngi ci caaxaan yooyu ñu nekk ak fen yooyu ñu nekk dama séexloo tudd seeni tur ndax yoon woowu ñu soobu yoonu alkande la ci alkande la leen jëmee yàlla na ci yàlla musal ñu ngi ñaan yàlla mu xettali leen nag balaa moo wees alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñu ngi sant yàlla bu baax a baax na ñëpp xam ne képp kuy fenal Maulana Cheikh Ibrahim Niass képp kuy fenal Maulana Cheikh Ibrahim Niass ak noo mën a toll koo mën a doon te loolu mooy fenal Maulana Cheikh Tidiane te loolu mooy fenal Maulana rasulillah te loolu mooy fenal yàlla subhanahu wa taala na la wóor ne yow lum yéex ci alkande rek nga jëm bàyyi na hadari min daawa iftira'in fa hiya haqqan tadullu ala radaka fa innal mayna min hurrin qabihun wa nisbatuhu li Maulana hashaka bàyyi ne na ngeen moytu wootey caaxaan dégg nga mu ne loolu dëgg dafay tegtale alkandek borom donte sax mu ngi xëy di gis avancement di gis mbooloo mu yokku di gis xiiwal yu yokku waaye bàyyi ne ak lu mën a xew ci alkandek la jëme borom fa innal mayna ndax fen min hurrin qabihun min hurrin fen toog di fen naturellement dafa bon sax waxuma la fenal yàlla dana ko wax ci kanam waaw man fa innal mayna min hurrin qabihun wa nisbatuhu li Maulana hashaka moo gën a ñaaw nag fen rek naturellement dafa ñaaw waxuma la nag ngay fenal yàlla waaw comme ni dóorkat yi marto yi def lasaraarkat yeeg ñu ni mel ñoom ñëpp a yem waaw lasaraarkat yeeg fecckat yeeg jigéen zikarkat yi ci pay beeg loolu yëpp ak mbon la rek ci xadara bi loolu yëpp mooy sikki xadara bi rek ku ñu yeb rek yaa ngi ko jaaree ci ñeenti buntu yooyu woote mu bari meeg dégg nga yëngu yeeg dégg nga dóor marto yeeg triameeg dégg nga jigéen ñi ci xadara bi di ŋaaw yi di fecc di zikar ñeenti point yii nii ñooy ñeenti porte yi nit ñi jaar di jàpp xadara bi xadara Cheikh Ibrahim bi muskila bi nag ak danger bi mooy ne ñii ci seen bopp dañ bët bu set ñu ngi gën a jege alkande te duñ ko yëg ndax bët bu set dañuy gis ne mbooloo maa ngi yokku jamaa baa ngi yokku wërsëg baa ngi yokku macha allah xamuñ ne li waajo waxoon min haytu lam yadri dégg nga anna summa fi dasami waxshat dasaisa min ju'in wa min shaba'i fa rubba maxmasatin charrun min at-tuxami kon nag loolu moo ci nekk kon fii nañ bàyyi xel bu baax yàlla te boppam noonu lay def loolu mooy sunnaam ñu mbëru ñi ñu kàccoor ñi dégg nga at-tughaat al-bughaat al-mutakabbiriina al-muxtaaliina al-faxuuriina ñu jiitu ñu comme Firawna ak Namrud ak ñu ni mel li leen yàlla dañ fi nekkoon am lu nekk dund ay ñeenti téeméeri at dégg nga seen mbir du yokk rek waaye yàlla ni muy def mooy day muur seen bët yi moom yàlla ci avancement boobu ci taqaddum boobu ak tatawur boobu lay muuree seeni bët ba duñ gis mbugal miñ jëm gis nga Firawna fi mujj yaa ngi dégg de ak nguuram ni mu bëree woon ak ni mu rëyee woon yàlla noonu lay def su ko defee nag alkayisu man ittaada bi ghayrihi dëgg-dëgg ku yeewu mooy koo xam ne dafay waaroo ci moroomam waaw su ko defee nag képp koo xam ne yaa ngi jaay sa liberté ak sa ngor dégg nga képp kuy jaay sa sellal ci yàlla képp kuy jaay sa sellal ci yonent yàlla Muhammad képp koo xam ne jaay nga sa sellal ci Seexu Tijaan ak Cheikh Ibrahim Niass képp ku jaay sa ragal yàlla jaay sa diine jaay sa tariqa jaay sa fayda ngir xiiwali àddina ak bànneexi àddina yii comme bëgg mbooloo ak siiw jël taalibe xër leen ci yow dégg nga ak seeni njaboot ak seeni alal ak appartement yu luxe ak oto yu luxe
képp koo xam ne da nga jaay sa diine sa àdduna sa jaay sa diine ak sa tariqa ak sa fayda jaay sa ngor ak sa liberté ak sa pas-pas ndég yii may wax nii dëgg-dëgg na la nañ xam ne ñun ñëpp kooku noonu nitu àdduna la nitu madda la dégg nga dafay mbuboo daawa bi rek waaye gëmu ko cheikh ibrahim radiyallahu anhu aaye woon nañu lool ci ay mbindam lil maddati unasan wa lil maana axarina bàyyi ne ñu madda mooy àdduna ak li mu ëmb dafa am ñu ko moom maana am nañu ko moom mooy yàlla ak ay yàlla ki dégg nga ak li mu ëmb dégg nga loolu waxin la bàyyi ne fa kunu min abna il maana wala takunu min abna il madda wala takunu min abna il madda dégg nga inna lil maddati unasan wa lil maana axarina fa kunu min abna il maana wala takunu min abna il madda am na feneen cheikh ibrahim dafa wax ci xutbaam ne radiyallahu anhu nafaana bi ala fa inna dunya qad irtahalat mudbira wa inna al axirata qad irtahalat muqbila wa li kulli waxidin minhuma banuun fa kunu min abnaai l axirati wala takunu min abnaai dunya fa inna al yawma amalun wala xisaab wa gadan xisaabun wala amal cheikh ibrahim ne dégg nga àdduna maa ngi leen di xamal ne àdduna dégg nga mu ngi nii jub si dégg nga di wane ginnaaw àdduna ngi nii di wane ginnaaw alaxira ngi nii jub si te mu ne nag kenn ku ne ci ñoom ñaar am na ay doom yu mu adopté bàyyi na ngeen nekk doomi alaxira bañ a nekk doomi àdduna ndax tey liggéey la de xisaab amul waaye suba xisaab la liggéey amu fa foofu amul mooy li ne ma baadal mawti min mustaadabin ay nañ renvoyé kii beeg yooyu noonu ma dem te ñëw yooyu amul ëllëg alaxira kon nag nañ bàyyi xel adduna bi lépp luñ fi def dégg nga benn wootekat li leen di nax mooy doomi baay yi ak sëti baay yi teew ci seen jotaay ak seen programme yi wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al aalimun donte sax doomi baay yépp dañoo àndandoo woon ak sëti baay yépp teew ci seeni jotaay te nekkuñ ci yoon taxut li ñuy def noonu baax waaw nit boo nekkee ci lu baax yaa ko gën a xam boo nekkut ci yoon yaa ko gën a xam balil insaanu ala nafsihi basira yàlla gën a màgg ñëpp gën a màgg ku nekk te mu ngi teew fu nekk kolog yeeg baar yeeg pépp yàlla nga fa ni mu nekk ci jàkk yi noonu la nekk ci kolog yi dégg nga te moo fa nekk di dëgëral ña fa nekk ñuy am réussite ca lañ nekk di ko def donte gërëmut ko yàlla mënul moom li mënul mooy absenté waaye nag taxut mu gërëm la ñuy def ndax moom nee na wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baghi yaidukum laallakum tadakkarun yàlla subhanahu wa taala moo dimbale kiy njaalo bam réussir ko moo dimbale kiy sàcc bam raw moo dimbale kiy tooñ dimbale agressif bi bam réussir yàlla ci boppam moo dimbale ñoo ñëpp jox leen occasion ba ñu mën a réussir ci loolu ñuy def waaye nag gërëmut seeni jëf yooyu bu leen bàyyi leen xel ci ñaari mbir an nasru wa rida ngër màndeel yàlla ak dégg nga ndimbalal yàlla ñaar lañ yoo xam ne bokkuñ te dañoo am solo lool léeg-léeg ñu fekkante léeg-léeg duñ fekkante yal na yàlla boole ci ñi nga xam ne ngër màndeem ak dégg nga ndimbalam dafay fekkante ci ñun misaal mi ma lay jox ci loolu dëgg-dëgg kenn xam na ne ki sàcc baraw kooku yàllaa ko dimbale mais gërëmul ko ndax daf ko tere ki njaaloo ba kenn yëgu ko kooku yàllaa ko dimbale mais gërëmul lim def toppal ba mu jeex dégg nga da ngay gis koo xam ne dafay tabax ak këram ba mu rafet kër xam ngeen dafay am néeg am waañ am douche am leneen am saal te yow boroom kër gi yaa ko fa def te loolu yépp mooy kër gi mais soo bëggee noppalu bëgg a nelaw bëgg a gisee njaboot gi da ngay dem ca néeg ba ca xurfa ba ngay dem ca chambre ba accouché ba ngay dem lu tax préféré koo dem ci douche bi wala ci waañ wa nelawee fa noppaloo fa gisee fa soxna yi waaye da ngay dem ca néeg ba defee fa loola yow yaa tànn néeg bi pourtant néeg beeg waañ beeg douche bi yépp ci kër gi la mais nag am nga foo ci tànn gërëm defee fa lenn am foo tànn gërëmoo fa defee fa yenn yi yàlla itam noonu la def moom lépp mooy lépp waaye nag dafa am ci biir yooyee loo xam ne daf koo gërëm
te loolu moom la sharia ñëw pour seggal ñu ko benn borom xam-xam aarif billaay nee na at tamyizu huwa al maarifatu la taxabutu wa daawa maarifa du dara lu dul ràññee tamyiz du hut làmbatoog ay woote bokk na ci uslub bi seen ñoom ñii see wootekat yi ñoom ñëpp nag sans frontière mooy arnaque al riche dañuy arnaque nit ñi ndaw yi xamut yi yeewuhut ak boroom xam-xam yi bëgg àdduna ci bayti bàyyi dégg nga arnaque bu yéeme la ñuy def boo xam ne sax mosuñ koo xam ci diine niti politique yeeg ci marché mondial bi nga xamee woon saari arnaque yooyu waaye léegi dégg nga do wootekat yeeg muqaddam yeeg waraatekat yeeg sëriñ seeg oustaz yëpp ay arnaqueur lañ léegi dañuy arnaquer nit ñi di leen dugal ci yu kenn xamul di leen nax di leen utiliser li am ba des te wóor mooy arab nee na kullu ina'in bima fihi yandah wa kullu dhatin bima fiha tafidu ndab lu nekk la ca nekk cay sennee ndabal meewa cay sennee waaw jëmm ju nekk la ca nekk cay bëbbee képp koo xam ne dangaa nàmp woote ngay gàll ñi fi woote ñépp dañoo nàmp woote yi képp ku nàmp saaga ngay gàll saagakat yépp saaga lañ nàmp képp ku nàmp werante ngay gàll ñi werante ñépp dañ koo nàmp képp ku fi nekk di xuloo danga koo nàmp waaw képp ku nekk daal la nga nàmp rek ngay gàll te loolu lañ gis muy xew actuellement tey wootekat yépp nag boo leen seetee benn garab la benn pénc la rek benn kër la waaw ca baay ja nag ba ci suuf ñoom ñépp benn la da ngay wooteel kii ba yàgg rek nga génn tëll fee ne man maay waaja boo seetloo ñoomu neen la rek waaw ñun nag ñu ngi sant yàlla dañ ñoo yar ci uslubu cheikh ibrahim radiyallahu anhu nahju taallumi wa taalimi wal amali maa al ibadati hada nahju barhama jàngale liggéey jaamu yàlla waaw ñun uslub bi moo tax duñu saaga kenn ala kulli haal duñu saaga kenn cheikh ibrahim radiyallahu anhu dafa aaya saaga loolu ñun xam nañ ko aaye bu dog waaw képp ku koy def nag te tayi ko gannaaw boo xamee ne bàyyi daf ko aaye loolu sa xaal mu ngi wax ne yow doo taalibe bàyyi donte sax yaa ngi ñuy wan ne taalibe bàyyi nga waaye taalibe seytaane nga taalibe sa bakkan nga taalibe àdduna nga taalibe sa bànneexi bakkan nga waaw ash-shaytaan wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaasu wa kulluhum a'daa'i dégg nga kun su ko defee saaga dafa yomb saaga lu yomb la jarul formation jarul jàng jarul dem fen lu yomb la ñëpp mën nañ ko dof yi sax ñoo ko dàq waaw bàyyi ne la tadribu abadan la tasumu abadan wa in duribtum fa sabran innakum suburu bu leen dóor mukk bu leen saaga mukk buñ leen dóoree wala ñu saaga leen na ngeen muñ ndax yéenay muñaakoon yi ida nadartum ila man qablakum min tuqaatin qad afaw wasafaw id gayruhum makaru bàyyi ne bu ngeen gisee ñi nga xam ne ñoo leen fi njëkkoon ci ñu baax ña ragal yàlla dañ daan jéggale moo tax dañoo selloon lool dégg nga te dañ leen fexeel lool waaye ñu boole ko daan jéggale loolu moo tax ñu àggoon ci sell fi ñu àgg bàyyi ne huditum li sorati nasri fastabiru fa nasru fi sabri wal a'lawna man ghafaru bàyyi ne yal na yàlla teg leen ci suratal mustaqim wala boog yéen sax yéenay ñi tegg suratal mustaqim soo ko defee xabaar yéenay ñi tegg ci suratal mustaqim na ngeen muñ ndax fa nasru fi sabri qaida bu am solo ngi fa nasru fi sabri wal a'luna man ghafaru bàyyi ne ndimbal mu ngi rokkasu ci muñ te dëgg-dëgg ñiy kawe dégg nga kawe mu ngi rokkasu ci njéggal ndimbal mu ngi rokkasu ci muñ kawe mu ngi rokkasu ci njéggal wax ju yéeme wax ju neex ñii nga xam ne ñooy wootekat yi nag sans exception ñoom ñépp dañuy woote ak mbëggeelu Cheikh Ibrahim Niass ak doomam yi waaye dañ leen a xeeb loolu ku leen xam-xam nga ko ku wax dëgg ak ku parparloog moo ci yem dañuy xeeb doomi bàyyi li ñu njëkk a def ci yow mooy dañuy sippi mbëggeel ak bàyyi doomi bàyyi ci yow xeeb loolu leen ba ci muqaddam yi bàyyi yu mag yi xamuñ yàlla doomi bàyyi sax dañuy wax xamuñ yàlla waxoon naa ko ci uyu baase ku taxaw ne Oustaz rajo xamul yàlla parce que daf ko dégg mu ne bàyyi xutbu la kuy wax loolu xamoo yàlla kon ñoom bokk na ci seen uslub mooy dañuy wane ne ñoom bëgg nañ bàyyi bëgg njaboot ak bàyyi gi fekk du dëgg ci ñoom dañ leen a xeeb muqaddam yi xeeb taalibe bàyyi ku jokkut ci ñoom comme wahabist yi rek ku jokkut ci ñoom doo dara doo taalibe bàyyi dañ koy wax publiquement
loolu duhul lu ñuy sos lu am la dégg nga doomi bàyyeeg nag sëti bàyyeeg xam nañ lu mel noonu ci ñoom waaye comme ñoom dañoo donn yërmande ak sutura ak njëggal ak jëllale ak ñàkk faale ci seeni maam ak seeni baay moo tax ñu bàyyi leen ci biir wala yaqurranka man tabdu bashashatuhu minhu ilayka fa inna summa fil asali loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw ku lay signal nii dégg nga ñoom noonu la ñuy def dañuy ñëw nii di ziyaara indi xaddee fii def nii def naa dégg nga di wiiri di wax di tagg di nangam fekk minhu ilayka fa inna summa fil asali fekk ndekete woo waaw am na lu ko lal ci biir waaw am na lu ko lal ci biir dégg nga dañuy jël ndigalu Cheikh Ibrahim yépp bokk na ci seeni mbir ndigal yi bàyyi yépp lañ jël tege nale ba pare di wane ne ñoom ñu ngi ci yoon waaw dana la jox benn misaal rek mooy bàyyi dafa ayee ne bu kenn taxaw publiquement di weer mbooti xadara yàlla bi loolu bàyyi da koo aaye bàyyi wax ci jawaayu rasail ne radiyallahu anhu wa nafaana bihi wa'lamu anna kashfa al asraari rububiyati bayna al mahjubina ashaddu inda allahi min al xaraami xam leen ne taxaw ci mbooloo yi mahjubina yi maanaam ci digg àdduna bi ci digg dégg nga xadara yeeg conférence yeeg gàmmu yeeg yu ni mel di wuññi mbuuti xadara yàlla bi bàyyi mu ne loolu moo gën a xaraam moo gën a bon ca yàlla def lu xaraam moo gën a tar ca yàlla def lu xaraam pourtant loolu jàng nañ ko mais doo dégg mukk li ñuy bëri wax ñu koy waxtaanee ci seen jotaay yi ndax arrangé wu leen dégg nga dañuy sélectionné yenn bayt ak yenn wax rek yi nga xam ne dafay wax ci xilaafa ak yooyu mokkaloo ko taalibe yi dégg nga ñu koy joxarwante ak ñoom programme bu doy waar la uslub bu doy waar la loolu mooy li nga xam ne moom moo am te loolu ñu ngi ko teg fee nag dégg nga bàyyi daf ko aaye te ñu koy def Cheikh Ibrahim dafa continuer ci même lettre bi juróom benneel ci Jawaahir Rasaa'il bàyyi ne fa sha'nuna sitrul maqaamaati wa tarkul karaamaati kullu dhi hirfatin fi hirfatih wa kullu dhi shughlin fi shughlih la nadda'i da'wa wala maziyata wala khususiyata wala nahtamu bi kharqil awaidi wal ikhbari bil kushufaati li anna dhalika haydu rijal bàyyi na ñun suñ mbir mooy nëbbu maqaama suñ mbir du woote ay maqaam waaye mooy nëbbu maqaama suñ mbir du ay feeñal maqaam waaye mooy nëbbu maqaama ak bàyyi def karaama donte sax dégg nga yàlla man loo na la ko bàyyi ne ku nekk na nekk ci métier am ku am occupation na ca nekk te ngeen bàyyi woote yi dégg nga laa na da'i daawa ñun duñ fi nekk di woote ay woote maay lii maay nangam wala maziyata man maa am lii maa mel nii maa mel na wala xususiyata ku dul man nangam man maa def lii man maa am lii maa boole laa wala nahtamu bi xarqil awaidi def ay xar baax ba pare di wax ay kusufaat wala ixbaari bil kusufaati li anna dalika haydu rijal jigéen ju gis règle li muy énervé woo isolé wu dégg nga bàyyi nit ñi maanaam follu nit ñi dëgg-dëgg góor yàlla gu def karaama noonu lay mel ci moom kun soo toogee ci mbooloo di wane karaama di ko puugare woo dëgg-dëgg daf ñuy wan ne kun yow nekkoo ci daayiratul wilaayati dégg nga lettre yu mel ne nag ñoom duñ ko wax de yeneen la ñuy wax benn muqaddam mu ngi dund daf ma netti lu doy waar mu ne am na koo xam ne ci wootekat yi ci njëlbeenam bi mu jógee ci kam doon wooteel bëgg a wooteel boppam mu ne daf ko woo mu ñëw macha allah mu ne ko léegi dama bëggoon ñu woote tëral naa programme bi mu ne ko nu muy demee mu ne ko man maay nekk xalifa yàlla bi yow nga nekk martaba bi waa ji reetaan ne ko léegi su ma demee nag ba sonn ci martaba bi nekk martaba bi bëgg a nekk xalifa bi su boobaa nu ñuy def day nga fa bu xital di kawar ki ma ko wax ki ma netti loolu mu ngi dund ba léegi ka ko defoon ak ka ko doon def ak moom mu ngi ci woote yi ba léegi keneen daf maa nettalil ci ñoom parce que am na ñoo xam ne ci ñoom la ñu nekk finalement ñu génn ca mu ne ma kii daf ma nettali mu ne ma ndeysaan lu doy waar mu ne daf ko woo mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga ñëw fii ñu dimbalante liggéey man ak yow dund gu neex mu ne ko nuñ koy defee mu ne ko da ngay nangu ne man danga may nangul sama xilaafatu gi nga def tajjit ci man ci mbooloo dégg nga su ko defee ñu dimbalante yow borom xam-xam nga waaye dangaa manqué ñaar fit ak gëm sa bopp man nag loolu dama ko am ba doyal yow nag macha allah am nga xam-xam su ko defee ñu dimbalante ñun ñaar mu ne ko léegi da nga bëgg ma war sama sëriñ muqaddam bi ma tarbiya diw sàngam nga xam ne defal na la mudakara
da nga bëgg ma wor ko wuruj ko mu ne ko non mbir mi du foofu compliqué wul noonu da ngay dem ci moom nga ne ko da nga gént Cheikh Ibrahim Niass mu wax la ne demal ci diw sàngam mooy sama xalifa mooy sama buntu soo demut ci moom da nga perte àdduna perte àllaaxira sa diine dana yàqu waaw te nga ne ko nag ñun nag bàyyi lañ bëgg te gis naa bàyyi wax na ma loolu gis nga ndaw mbir mu doy waar noonu la ñuy def nag ñépp noonu la ñuy def la rarement nga gis ci ñoom koo xam ne dégg nga ñoom ñoo ko tarbiyal seen bopp dégg nga waaye diil la ak i mbir yu doy waar lépp rek li yépp rek dégg nga mooy mën xëj bi xasan sabaax yoroon nga xam ne moo daanaka moo créé woon tariqa al batini al firqa al batiniya ad dalla al mudilla bi nga xam ne moo jamono wante ak Cheikh Hamid Ghazali macha allah mu jaamaarloog ñoom bind ay téere wax ak ñoom pas-pasu xawaarij ak mu'tazila moom mooy afkaar yi watekat yi rek benn gis-gis ak wahabiya waaw ku dul ñoom doo dara ku ñëwut ci ñoom xamoo yàlla waaye dëgg-dëgg bàyyi nga xam ne li mu am ci taalibe tey war naa léegi mu jege milliard nga bëgg a wane ne yow génnoo Sénégal pugus boobu génnoo ko nga bëgg a wane ne yow ku ñëwut ci yow du jëriñu loolu du xam-xam du xel waaw ba léegi nag afkaar yi gis nga batiniya Hasan Sabbah ak ñoom mu'tazila ak ñoom ñooñu alxawaarij ak wahabiya seen pas-pas yooyu noonu moo nekk ni ci suñ biir fayda bi tey ñu koy gis waaw dawaa yu bëri yi nga gis yëpp waaw ñoom la rek waaw ñoom ñoo nekk nii ba léegi rek fayda bi nag dafa ñëwoon pour éliminer dégg nga firaq yi nga xam ne al firaq dal al mudilla comme ni ko Baay waxee ci kashif mboolem wootekat yi min abihim ila kalbihim benn garab kese la waaw benn garab kese la ñoom ñëpp dañuy toggoo erreur yi ma leen wax léegi ci ginnaaw waaw njaaxum yi ma leen wax ci ginnaaw yooyu yëpp c'est benn uslub la ñoom ñëpp wootekat yi benn uslub lañ yor dégg nga dooy bàyyi nag ak seeti bàyyi yeeg muqaddam yu mag yi dañoo nopp ci loolu ngir xormaal leen ñoom nag ñu dof ñàkk xel di telli yaakaar ne ñoom ñoo nekk ci yoon fekk dañoo tooy rek dañoo comprendre li xew dégg nga am na koo xam ne ci ñoom dañ doon waxtaan xam nga ñoom kuñ gis rek nañ la jéem a corrompre daawa la ñuy waxtaan ci même point bi mooy li Baay wax kashfu asraari rububiyya ñu ciy waxtaan ñoom xam nga booy wax ci loolu di ko démentir dañ la naan yow munkir ngaak wala boog da nga xamul yàlla ak mahjub nga léegi ma ne ko yow seen sëriñ keroog muy ngénte yéen ñëpp teew ngeen fa di telli kenn ku nekk di wax ñëpp a ngi koy dégg nga ñëpp a ngi koy gis waaw nit ñëpp xam nañ li xaqiqa ci sëriñ seen kooku noonu fi mu jaar ak soxna si ba doom ji juddu ñëpp xam nañ ko mais ngénte gi li muy bëri coow wax yi li muy bëri kenn waxut xaqiqa bi kenn waxut ne sëriñ bi nii la def dugg ak moom ci néeg bi def na ni def na naa def na ne summi tubay def ni ba léegi kenn waxu ko de mais pourtant ñëpp xam nañ ne loolu mooy xaqiqa mais kun duxul ne lépp luy xaqiqa rek ñu wax ko gis nga dafa am loo xam ne Cheikh Maay nee na wax lu waxut nit a mayoo ko waaw wax lu waxut nit a mayoo ko dëgg-dëgg loolu mooy li wax laysa kullu maa yu'lamu yuqaalu duxul ne luñ xam rek wax ko waaw ndax kilifa lu màgg xam nañ ne fii la jaar ak soxnaam ba doom ji juddu tey waaye buñ dajee ci ngénte gi loolu kenn du ko wax te pourtant loolu mooy xaqiqa bi ñëpp xam nañ ko mais dañ koy noppee yàlla itam loolu ci yàlla gën a yella bàyyi moo aaye ku toog ci mbooloo di wax asraru rububiyya di ko feeñal li nga xam ne nag mënul nekk te du mën a nekk mooy koo xam ne amul xel amul kersa respecté wul doomu baay yi rusul leen respecté wul sëtu baay yi rusul leen respecté wul muqaddam yi rusul leen respecté wul dëkk bi mu bokk ak ñi mu bokkat ak ñi ko topp ak ñi ko xormaal ak ñi ko bëgg taxaw ci kanam àdduna ak ñi ko tarbiya muy wax lu ko neex di éliminer ñëpp di samp boppam dégg nga def ñëpp ñuy ay sagar dégg nga ragalul kenn rusul kenn ba pare nag di bëgg ku ko xormaal wala ku ko rus wala ku ko ragal xam nga loolu mënul nekk kama tuddiinu tuddaanu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw doonay bàyyi nag macha allah ak sëti bàyyi yeeg muqaddam yu mag yi ñoom dañuy xormaal ku nekk fonk ku nekk bëgg ku nekk waaw
loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk loolu mooy li nga xam ne ñoo ci ne ñoom dañoo xormaal ñëpp fonk ñëpp bëgg ñëpp ndax dañ lay rus njaboot gi topp ci sa kaw rus Cheikh Ibrahim rus adduna bi ñu seetaan la di la gunge ngir orienté la mais yow nga tooy rek ñàkk comprendre mutanabbi ne ida anta akramta al karima malaktahu wa in anta akramta la ima tamarrada mu ne boo jëlee teraanga jox ko ku tedd dëgg-dëgg da nga koy moom dégg nga da ngay nekk sangam waaye wa ida anta akramta la ima tamarrada waaye boo gisee ku yées ku tooy nga defal ko teraanga dafay balballu ci sa kaw yaakaar ne moom daal daf koy yelloo moo tax nga defal ko gis nga melokaan yi ma leen wax yépp mooy melokaanu wootekat yi te maanaam dañoo feebar dañu tuddee jununul adama bëgg càng wa haka afatin tuqassil qalba hubur riyasati ashaddu ayba ñoom loolu mooy seen feebar dégg nga su ko defee nag ñun dañ leen di comprendre ci seen wax yu bëri yeeg seen tëb yi dal yi dañ leen di comprendre ak seen wax yi dañ leen di comprendre rek waaw dañ leen di jàppee comme benn xale boo xam ne dafa yàq boppam cabinet boppam wala mu seben boppam maanaam mu saw boppam yaay ji di ko dindil mu yuuxoo ko bajantu xamu ne dañ koy dimbale waaye yaay ji moom dafay forcer rek def li mu war a def ndax xam na ne jàmmam mooy ma dindil ko li taq ci moom nii waaye moom nag dafa yàkkamtee foyi ñoom ci xaal boobu lañ tolloog ñun ala kulli xaal ñoon liñ xam ak nit ñi mooy wa quulu li naasi xusna loolu lañ jàng waaye jànguñu ay yàlla dafay saaga ak yeneen bi day saaga ak waaw su ma saaga def na baax yi nit ju baax ñi déedéet nit ku baax du saaga loolu moom yàgg nañ ko dégg nit ku baax du saaga Maalaji Abdoulaye nettali nañ ne am na ku mas a ñëw ci këram muy wax taalibe yi mu ne saaga leen muy wax saaga leen xale yi naan saaga suñu xaadi mu ngi koy nettali saaga maanaam ñooñu xamuñ saaga yow nag bu fekkee da nga xam saaga loolu mooy saaga nga nàmp rek yaa ngi dégg su ko defee nag ñun amuñ baat amuñ saaga dafa amuñ suñu dictionnaire moo tax duñ ko def waaw ku am saaga nag mën ngaa saaga Cheikh Mouhamadul Mahi al Khalifa nee na mazhar bi njëkk ci mazahiri tarbiya yi mooy nit ki dafay am teggiin dégg nga ak mbooleem bindee fi yàlla yi bëgg mbooleem bindee fi yàlla yi iyyaka wal i'rada an kulli suratin ida rumta min sirril wujudi liqaaw su ko defee benn xakim nee na wa in bulita bi shaxsin laa xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli su la yàlla natooxee nga confronté waaju ñàkk jikko su waa melal ne yow déggoo ko sax wala mu waxul dara wala tumaari safihan fi muxaawaratin wala xaliman li kay tanjuwa min zalali mu ne waay dëgg-dëgg maa ngi lay ñaan bul discuter koo xam ne dafa dese dafa tooy foog ne moom nit la fekk du nit bul discuter itam ku lewet lool waaw soo ko defee soo bàyyee discussion daal soo ko bàyyee werante comme gars yi def ku organiser gàmmu ñu ñëw dajee ca pegg ba waaw fexe di fa def ay yu kenn xamul yooyu noonu wa dégg nga yow daal bàyyil werante rek bàyyil werante wala tumaari safihan ñoom ñëpp ay sufaha lañ fii muxaawaratin wala xaliman li kay tanjuwa min zalali wootekat yëpp nag ñoo bokk benn jikko waaw ku ñëw rek gën a dof sa morom ku wootekat bu la mujj woote mu lay gën a dof ndax dafay wax ne man il faut ma gën a dof ki ma njëkk a woote ndax ma mën a réussir lu ëpp lim réussir su ko defee nag beneen xakim nee na law kullu kalbin awa alqamtuhu xajaran la asbaxa saxru mithqaalan bi dinaari su fekkoon ne xaj bu bëw nappi gémmañam ma jël xeer xalab ko sànni ko ndikoon dana dem ba xeer dafay mujj manqué comme ni wurus manqué ba manqué googu jox ko valeur ndikoon xeer dana manqué ba ci lay doxee amee ci valeur dégg nga kam min la imin masha bi zuuri yanquluhu la yattaqi llaha la yaxsha min al aari ñaata ku yées ñaata ñu yées nga gis muy dox jël mbóosóor lu toll ni saaga di ko tuxal def audio fële yépp ay saaga ñoo ci nekk dégg nga ay waxi dof la yattaqillah ragalul yàlla wala yaxsha min al aari gàcce gi ko dal sax ragalu ko waaw def gàcce ñëpp di ko waxantoo yow loolu ragaloo ci dara fa dengool ba tekku di ko gën a yokk beneen xakim nee na wa ma shay'un ahabbu min al laimi ida shatama al karima min al jawaabi mutarakatu al laimi bila jawaabi ashaddu ala al laimi min al jawaabi
waa ji mu ne dara gënta bëggu ci ku yées ku yembadi ci bu saagaa ku tedd ci mu tontu ko maanaam ku yembadi bu la saagaa li muy gën a bëgg ci àdduna mooy nga tontu ko waa ji daf ma yónnee vocal man directement dafa laajte sama numéro yónnee ma vocal directement tontuwuma ko ma bloqué ko xam naa looloo ko naqari nag mu jël sama vocal bi mu jël vocal boobu ma yónnee partagé ko mu àgg ci ay groupe waaw gis nga loolu de mooy li waa ji wax rek wa ma shay'un ahabbu xam naa li ko naqari mooy loolu bàyyi ne waa ji ne mutarakatul laimi bila jawaabi ku yées nga bàyyi ko te tontuwoo ko ashaddu ala laimi min al jawaabi moo gën a tar fuuf ci moom ci boo ko boo dégg nga boo ko tontoo waaw beneen waaye nee na yuxaatibuni safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba ku dese ku dof yembati dafay wax ak man ci baat yu ñaaw comme moom yi waa ji di jëfandikoo rek ak ñoom ñépp daal fa akrahu an akuna lahu mujiba waaw man nag ma ne duma ko tontu mukk nag yazidu safahatan dafay gën a tooy dafay gën a dof fa uzidu xelman moom buy gën a saaga man may gën a kii waaw maanaam gën ko war ne ko ñun duñ saaga rek waaw kaudin zaadahul ihraqu tiba waaw comme bant ood mi ngay gis ni cuuraay bu neex boobu nee nañ niñ ko découvrir mooy gi benn àll bu doon tàkk Europe benn àll bu doon tàkk dégg nga xeet gi gilli ci lañ découvrir bant bii di oud cuuraay bu neex bii di oud ci lañ ko jël nag mooñ ko di ci génne parfum yeeg def ko cuuraay ni di ko taal waaw moo tax kaudin zaadahul ihraqu tiba waaw oud buy tàkk day gën a xeeñ neex yaa ngi dégg loolu moo ci nekk moo tax ma ne ko law kullu kalbin awa alqamtuhu xajaran la daa waqti innal kilaba kathiru dëgg-dëgg su fekkoon ne xaj bu wax rek ma jël xeer sànni ko ndikoon danaa sànq sama temps bi parce que fan yi semaine bi li ma jot ci ay vocal ak ay wax ak ay nangam ay laaj ak lu xew ak nangam ak kenn ku nekk di yónnee vocal di yónnee jàpp ne àdduna dafa tukki ah ci yow koo xam ne dafay jàngale tuddul sa sëriñ wootekat yi mën nañ fukk ak juróom waaw ci li ma dégg ci Cheikh Tidiane Njing sama xarit boobu ah man juróom rek laa xamoon ndekete mën nañ fukk ak juróom su ko defee nag bu fekkee wax ji li waaja waxoon ku mam xar mi nga bàyyi buum ga waaw ku aj mooy seentu kaw wallahi donc bi ci sa bopp bi nag kii dégg nga rek nga ne comme ni ko Xaadima Jaxate ka la waxe woon mbir yi daal doy na waar kon su ko defee loolu rek mooy mbir yi maa ngi jéggalu xam naa ne darsu tey bi moom gudd na lool waaye nag fi may tëj rek mooy maa ngi wax ne li alquran waxoon asa rabbukum an yarhamakum wa in uttum utna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira ak wax yenent yàlla muhammad ñu waxoon ammar ibn yasir in aadu fa'ud allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe bàyyi lii ma wax nii danaa ko bind nga xam ne kenn du ci yokku dara kenn du ci wàññi dara comme léegi dañuy dagg vocal yi di yokk ko wàññi lii ma wax nii danaa ko bind waaw képp kuy jàllale sama vocal bi na nga jàllale wale texte bi incha allahu taala jërë ngeen jëf